asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon a indil benn vidéo bu gàtt boo xam ne pour expliquer leen comme ni ma ko bindee en français comment choisir les mots de passe efficacement parce que dama gis fii nii ñu bari dañu am problème pour choisir seen mot de passe te ñu ci bari tamit dañuy tayal ba nga xam ne dañuy jël mot de passe bu yomb boo xam ne day yomb imaginer di ko def seen compte yi parce que léeg-léeg compte yi day bari quoi compte yi day bari ba nga xam ne nii léeg-léeg nit bu tayalee day obligé mot de passe ni mu gën a yombee rek noonu la koy defee quoi alors que mot de passe boo xam ne dafay simple yenn simple yi kooku day dafa lay indil problème de sécurité parce que sa compte pour ñu pirater ko dafay yomb daal loolu moo tax ma ne woon naa def benn vidéo pour expliquer leen de façon efficace nan ngeen mën a fexe ba mën a choisir mot de passe boo xam ne bu jëfee imaginer lay doon ba pare da ngeen ko mën a retenir de façon très simple daal. loolu nag pour ñu dem ci dañuy ñëw fii parce que comme ni ma ko waxee rek mot de passe yi instant jamono bii ñu toll nii boo xoolee internet bi daanaka site web yi ngay dem yëpp wala application yooyu yëpp daf lay demander à ce que nga am identifiant ak mot de passe moo tax comme ni ma ko waxee day xaw a jafe trop ci ki nga xam ne mooy utilisateur bi pour muy am mën a def ay mot de passe yu compliqué yoo xam ne ba pare dina ko mën a retenir daal. léegi nañ ñëw fii ci page bi ci présentation bi comme ni ma ko expliqué fii un mot de passe dafa war a fort comme ni ma ko bindee nii en français un mot de passe fort doit au moins comporter 10 caractères maanaam man ni ma jàppee mot de passe bu fort mooy mot de passe boo xam ne au moins day am 10 caractères comme ni ma ko bindee fii ci exemple bi nii mot de passe bi nii. mais xam naa da ngeen wax ne mais 10 caractères lii dafa compliqué de comme ni ma ko bindee nii déjà lii pour nga retenir ko wax dëgg yàlla yombul daal effectivement surtout boo ci amee ay mots de passe yu bëree bëri boo ci amee par exemple mat ay 10 mots de passe yoo xam ne nii yëpp dañoo mel ne comme genre bi exemple bi ma leen woon fii day xaw a compliqué mais nag dafa am benn technique boo xam ne nii moom la ñu bëri di utiliser pour mën a fexe ba seen mots de passe yooyu ñu mën koo retenir maanaam ñu mën koo jàpp seen xel te duñ sonn quoi te mot de passe bu complexe lay doon loolu pour ngeen mën koo am léegi technique bi moo nekk nii quoi comme ni ma ko bindee fii technique bi mooy nga utiliser benn phrase léegi comme vidéo bi en wolof laa ko def léegi bu dee ñun nga xam ne par exemple wolof la ñuy wax noonu léegi mot de passe bi nga def ko en wolof sax mooy gën a phrase bi nga def ko en wolof mooy gën a kii léegi phrase boobu noonu ngay transformer def ko mot de passe ni nga koy transformer mooy phrase bi lettre bu nekk ci mot bu nekk mot bi nga bind ci phrase bi lettre bu ci nekk day nekk ci mot de passe bi maanaam lettre bu njëkk bi daal par exemple comme ni moom bindee fii nii sama doom Ndey Ba la tudd 15 ans la am comprendre nga après ma def benn exclamation pour yokk ci benn caractère pour mu gën a simple voilà léegi lii phrase bi sax su la neexee mën ko bind fenn parce que boo ko bindee fenn garder ko képp koo xam ne gis na ko tamit du xam lan lay signifier du xam yow lan nga bëgg a bind foofu alors que yow exactement xam nga par exemple sama doom S moo jiitu comme ni ma ko bindee fii nii S après D mooy doom ndey ba bi ndey ak ba dama ko def en majuscule loolu lépp mot de passe gën a compliqué moo tax ma def NB après la bi mooy L tudd mooy T après 15 ans yi 15 dama def 15 an ma def A la ma def L après ma def A après def exclamation xam nga boo xoolee mot de passe bu complexe la mais yow ci sa xel pour nga mën koo mémoriser rek pour nga mën koo jàpp day yomb parce que bu la neexee yow da ngay bind rek sama doom Ndey Ba la tudd 15 ans la am exclamation bu la neexee nga defaale exclamation nga waxaale exclamation pour mën koo fàttali nga xam exclamation bi da ci bokk daal. beneen bi nag bi nga xam ne bii mooy ci suuf moom boobu moom moo gën a simple mooy opération yi quoi par exemple nga def 2 plus 3 égale 5 bari na ñoo xam ne dañuy def mot de passe yu mel nii mot de passe bi day nuru loo xam ne ku ko gis na yaa ne yomb naa xam mais du yomb a xam parce que dafa am ay caractères yu spéciaux comme plus bi ak égal bi nii en même temps amaale majuscule yooyu yëpp am na ko remplir na condition yëpp boo xoolee fii par exemple bi nga xam ne 2 plus 3 égale 5 2 plus 3 égale 5 xam nga lii day nuru lu yomb mais yombul genre mot de passe yi tamit dafa yomb retenir par exemple boo bindee sa mot de passe 2 plus 3 égale 5 wala nga def 5 plus 10 égale 15 wala demee noonu yaa xool la arrangé ci opération yi nga def ko ba pare yooyu day yomb retenir quoi loolu daal grosso modo moom laa ne woon naa ko indi ci technique bu mot de passe yi
pour ngeen jàpp ko pour di ko jéem a xool ni ñu ko utiliser. parce que mot de passe comme li ma leen wax rek mot de passe moom bu mu yomb ci ki nga xam ne nii moo la bëgg a pirater. parce que boo defee indi mot de passe yomb yi rek ki nga xam ne laa bëgg a pirater pour mu deviner sa mot de passe day yomb daal wala pour mu jéem a utiliser yenn techniques yi ba mën a trouver sa mot de passe day yomb mais boo ko defee nii comme ni ma la ko expliqué nii mot de passe bi pour ñu mën ko pirater dana jafe trop te yow pour nga mën ko mémoriser jàpp ko wala nga retenir ko day yomb ci yow daal loolu daal ci gàttal naa leen koy indil comme information.